عتاب الممر كلوتاني Sëriñ Tuubaa nee na bi mu jugee ci barab boobu nga xam ne nag fa la taalifee taalifam yooyu muy Mayomba ci la dem ci beneen île boo xam ne île boobu Sëriñ Tuubaa nee na daj naa fa coono bu ne te nekk naa fa lu jóge 3 at ci liggéeyu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa mu ne foofa am na fa wenn waxambaane woo xam ne dama fekk fa ma toogoon di bind mi ngi yor jaasi ju ñaw juy melax tiim ma di ko wëndeel ci sama bopp te naan ma yaay Ahmadu Bamba. ma siggi ne ko waaw mu ne ma moytu ma ndax man de sama maam ku aayoon la ci rey ay wàlliw te man maa dib sëtam maa ko donn. Sëriñ Tuubaa nee na manit ma joxoñ ko sama xalima mel ne ku koy songu gëdd ko ne ko yewit moytu ma te na nga xam ne doo sa maam te man mii duma ñi sa maam daan rey. sëriñ bi nee na biñ ko waxee loolu waa ji daa mel ne ku tàqale ko ak sagoom tiit bay lox daa jekki-jekk rek ne pëccët daw jublu fa ma joxoñ sama xalima. Sëriñ Tuubaa mu ne am na bis boo xam ne dafa am kenn ci kilifay tubaab yi ku doon ñëw foofu ma nekkoon ci Gabon waaye bi muy ñëw nag waa dëkk ba yépp ñu ngi koy waajal ñi ngi bale mbedd yi samp ay drapeau waaye nee na bi kilifa googu agsee ci dëkk ba mu nekkoon sëñ bi nee na man la njëkk a laajte ngir nuyu si ma naka mu agsi ci man rek daal di jaar ci sama tur ànd ak màggal maanaam daf ne ko Sëriñ Bàmba nee na daal di may tàllal loxom ngir nuyu ma sëñ bi nee na ma it ma jox ko loxo waaye bi ma ko joxee loxo rek ci la mel ne kàddu sunu borom dafa wàcc ci man mel ne ak dënnu sama kaw ne ma yaa ayyuhal lazina amanu innamal mushrikuuna najasun yéen ñi gëm yàlla na ngeen xam ne de yéefar yooyu sobe lañ. Sëriñ Tuubaa nee na ma daal di mel ne ku xam fa saasa xamatuma fu ma nekk ci laa daal di gaawtu rocc sama loxo rocc gu tar ba kilifa googa sax xaw a terteri waa ji daal di dellu ginnaaw tuuti taxaw di ma xool mel ne kuy xalaat ci li ma def ak lu ko waral. sëriñ bi nee na waaye booba man dellu naa ci sama mbind. ginnaaw bi mbir mi xewee nag Sëriñ Tuubaa nee na kilifa ga dafa woo ki ko doon tekkeel wax ji maanaam interprète bi di waxtaan ak moom diir bu yàgg bi ñu waxtaanee ba noppi nee na ci la kooka ñëw ci man ne ma kilifa gi de nee na mi ngi lay nuyu bu baax nee na it bu ko jàppal dara ndax moom de bokkul ci ñi la bañ bokkul ci ñi lay tumurankeel bokkul ci ñi la bundaxatal ba génnee la sam réew te moom de bu doon sagoom rek tey mu delloo la Sénégal. li tax nag bi mu ñëwee ci dëkk bi yow la njëkk nuyu si nee na dafa am kenn ci ay xaritam ci waa Sénégal koo xam ne moo ko wax ci yow lu baax lu rafet looloo tax mu sopp la te kooka it daa sàkk woon ci moom bu fi ñëwee mu nuyul la ko ndax cofeel gu ma am ci yow te moom mii it cofeel googu rek moo waral mu ñëw ngir nuyu si la waaye du leneen. Sëriñ Tuubaa nee na bi interprète bi waxee loolu ma tontu ko ne ko soo demee nee ko man it da ñaaw njortu ci moom ngir jàpp ne daf maa bañ taxul ma def li ma def. sëriñ bi nee na kilifa ga daal di dem te taxul mu jàppal ma dara ca loolee ma defoon waaye sëriñ bi nee na bi waa ji demee nag ba dal fa muy dal ci laa jot ndigalul suñ borom mu ne ma teral ko fekk booba maa ngi woon ak mburu mu neex mu saf suukar ma daal di ko koy yónnee bi mu ci jotee daal di ciy bëgg lool te sant ma ci. Sëriñ Tuubaa mu ne nii ma jëflantee ak kilifa gii nag bu fekkoon feeñal ak njàmbaare kese la kon lor rekk cay juddoo waaye li muy ndigalul sunu borom moo tax yàlla musal ma ndax ndigalul yàlla du ànd ak lor mukk alhamdulillah. sëñ Mouhamadou Lamine Diop mu ne kon nag dina neex lool ci man ma indil leen bayit yoo xam ne benn naaru gànnaar bu ñuy wax Ibnu Hanbal moo ko wayoon ci xarbaaxi Sëriñ Tuubaa yi mu wax ne wa mu'tadin murtadin athwaaba izzatihi yaxtaalu bayna qabaa'ihi wa zunnaarihi tamshi uluufi taxta satwatihi lam yu'na qattu binaahihi wa ammaarihi anzaltumuuhu xadayda zulli munkasiran bi sayfi nasrin xadiidin nasli battaarihi nasrun min allaahi lil abdil xadiimi bihi saarat junuudu nasaaraahu ka ansaarihi law baaxa bi sirri abdaalil waraa ajaban lakinnama sadruhu qabrun li asraarih. moom Ibnu Hanbal daa wax ne bariwaana aji jalgati ju fetterlu juy puukarewu takk seentuuram gi wane ne moom ab nasaraan la te yilif mbooloo mu bari nag te kenn mësu koo yilif nga wàccee ko ci jaasi ndimbal ji la yàlla jox ba mu toroxlu fi sa kanam yow Sëriñ Tuubaa. mu ne ko te lu ab soldaar jàgge-jàgge fu mu la gisee wàcc ne ko yow de boo doonoon kuy génnee ay secret
kon de di nga wax lu doy waar waaye nag sunu boroom moo def sa dënn muy bàmmeelu ay sekkereem. نافع سل بسلام الاختتام له على بد الكرام والختام